mbokki jullit asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu seen mbokk daara Abdoulaye Gueye moo leen di nuyu di leen ziare fii ci Makkatal Mukarrama waaye plus précisément fii ci Muna ngeen xam ko ci fi nga xamante ni fi la ko jaaj di ñëw incha allahu bisu juróom-ñetteelu fan bi macha allah kon mu war a doon suba ci àjjuma ji fii la ñëpp war a daje macha allah pour waajal dem Arafa tey nag fi leen defale seen yóbbal jox leen ko muy cadeau boo xamante ni di leen wan lenn rek ci tàntu Muna yi ngeen xam mooy la macha allah fii mooy tàntu Muna yi fii ngeen gis comme ni ngeen ko daan dégg ñu leen koy wax ñi fi war a tëdd ñëpp kenn ku ne liñ la fi may mooy kéemtalaayu tëraayu bàmmeel comme li nga war a tëdd ci sa bàmmeel moom la daggal moo tax ngeen gis lal yi ngeen di gis fii nii yéen a ngi leen koy gis fi mu ne lu mu tuuti tuuti li fiy nekk ci ay nit dina ëpp téeméeri nit ak macha allah lu ëpp téeméeri nit ak maanaam fii plus de 150 personnes dinañ fi am ndax kenn ku ne li nga fi am mooy sa tëraayu bàmmeel kon nag tëraayu bàmmeel mënta doon fu yaatu kon ngeen xam ne lii ci programme bu aj gi la xëy na daan naa leen woon Médine daan naa leen woon Makka waaye mun naa nag tey moom laa leen indil ngeen xam ni nii ngeen ko gisee rek nii la nit ñi di tëddee xajaaj yëpp nga xamante ni nit ki dafa tàmmoon ca Sénégal wala ca réewam nekk ci néegam moom dong am chambre individuelle tey ñu ni ko non seulement amatoo chambre individuelle amatoo chambre 2 amatoo chambre 3 waaye béréb bi ngay nekk individuelle tey ñu ni ko non seulement amatoo chambre individuelle amatoo chambre 2 amatoo chambre 3 waaye béréb bi ngay nekk yak lu ëpp téeméeri nit yéenay tëddandoo kenn ku si nekk boo tëddee yàgg sa morom daanaka seen noy yi sax day duggante macha allah muy lu am solo ci jullit macha allah béréb bii ñu nekk rek mu ngi mun a béréb la boo xamante ni toilette yi sax boo fi taxawee boo ne allahuma yàlla nangu kon ñu ngi yàpp nit ñi waaye di leen wax nag ni seytaane ak gàngooram fi ne préparé nañ seen i bagage ngir ñëw ndax jullit yi fii ñëw ñëpp dañu fas yéene jël si seen visa bi leen war a jëme àjjana Iblis nag fasul yéene ñu am visa bu leen yóbbu àjjana kon moom it mu ngi waaj di préparé lu mu man ngir yàqal nit ñi ba duñu mën a dem àjjana fii ku fi jógee yaa ngi jëm Arafa boo toogee Arafa nag ba ngoon nga yàlla ni quumu maghfuuriina wa liman ghafartum lahu jóg leen jéggal na leen ak képp ku ngeen jéggalul ay bàkkaaram kon mbokk yi mun naa moo bokk fii la góor jigéen ñi di ne dinañ am yeneen béréb yoo xamante ni góor ñaa fay ne ndax góor ñeeg jigéen ñi kenn du leen jaxase ngeen ñaanal ñëpp nag ñu nit dinañ leen ñaan seen ku ne loo xam ci lu baax boo ñëwee fii mun a dee ko ñaan bu fi kenn xulloo bu fi kenn histoire bu fi kenn def dara ndax alxajju ashhurun maalumaat fa man farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajj bu kenn ni damaa xat bu kenn ni damaa sonn bu kenn ni mënumaa yaatu ndax fii kenn koy yaatu amul dara yu bàmmeel mën ta yaatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu